jantal pa tey nii nga def lii nga sàjj def caaya ak jàllaabe ëpp na wala yaa ndig de yow laay waxal fayal sa son bii dama la soxla benn affaire ma fi indi woon dafa am lu ma la bëgg a laaj waaye yow yàlla lan la wax ci paa yi nga xam ne dañuy mën a woor ba pare te duñu mos a woor gis nga li nga laaj ni laaj bu am solo nga laaj gis nga yàlla dafa ne boo dee muskalaf nga am katan nga am wér nga mun a woor tegee ko wula jamais gis nga weeru koor dafa nekk loo xamante ne dafa jóge ci yàlla suñ borom mu santaane ko képp kuy julit rek danga war a woor mais doo nekk magum jëm yor karaw gu weex tal sax bejaaw te doo woor loolu ñàkk fula la ak ñàkk jom la mbaa xam nga ne si kër gi yàlla dina am ay paa yum fi sifaaye mbugal leen ci kër gi si biir kër gi man de gisuma ko borom tengaane yi ñun kaa yëpp lañ am secret d'état sax moo ngi suñu loxo bi toog fii di waaraate gis nga yow muskala fa boobu ba léegi yaa ngi wax ma lay déglu wax nga nag ba tudd borom tengaane yi te kër gi man doo nga fii tengaane wu parce que tengaane bi cosaan la ca saabaay gis nga man affaire yu ñàkk fu la yooyu nekkuma ci ay woor di saj ay nen ay woor di naan ay ndox di mak ay suusa yooyu nekkuma ci mais ku moom xar bi rek nga bàyyi bum bi yow kese yaa moom tengaane parce que borom tengaane nga tudd waa maa ne borom te maa fi sol tengaane te moom moo sàcc nen nag te ci yow toogal tuuti li lay dóor a ngi ñëw si TikTok bi lañ koy dugal paay ñàkk fayda yi nga xam ne weeru koor la ñuy xaar duñu woor suñ ñëwee gàddu seen soccu ne dañoo sellal te mosuñoo woor gis nga man xaw ma TikTok xaw ma Facebook xaw ma YouTube gis nga seen affaire yu ñàkk fula yooyu yóbbu leen ko ci cok waaye du ci man si yow lañ koy indi ndax bu yaa ngeen amee seen ñàkk fula ak ñàkk jom nag di ko jiiñaate jiiñ leen ko feneen waaye du paa ñoxor yow toogal xaar ngeen fula toogal xaar li lay dóor a ngi ñëw wax mu naan def ak caayaam bi foofu sax man ma dellu cosaan dellu dëkk ba man ñàkk ngeen fula torop Salam. Ay man lettre laa bind. Saya laa ko bëgg a yónnee. Bu ñëwee na nga toog si kër gi. Da nga xam ne damay dem jiyal. maa jënd foofu néeg. te bëgguma kenn indil ma ay nag. wallaay ay da reyu ma nit. dama leb lu ma mënta fay. kan jàppal ma woon la. bindal ma lettre bi boo paree nga teg ko si bopp lal bi sa yaay bu ñëwee nga jox ko bindal ne ko papa Thioukou nee na dama daa leb 600 000 si butiku laay yoo xamante ni mënu ma kaa fay te lim laay lanc bu mu ko lancoloon pour mu lancaat ma ko lancu ma ko ay biscuit ak meew la muy indil ay suukar moo tax ma ne xaar ma jël sama bopp yóbbu ko jeel wala policier yi di ñëw ndax police amul sutura ndax fi la ñuy ñëw di xaawi sa sutura te bu ñu génnee si mbedd bi fii buñ ma laajee lu tax ñu jàpp ko lañ naan ko 600 000 la let te loolu laay bañ bu sa yaay ñëwee ay na foo ma jooy ndax sa baay day dem jiyal jugal